أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صاحب القتم والكتم مولانا أبي العباس أحمد التجاني، نفعنا له ببركاته آمين. mbokki quddaamu tariqati tijaniya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu mag, di nuyu ndaw, di ñaan yàlla itam mu def ñu ñuy dëgg-dëggi njabooti yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam mu def ñu dëgg-dëgg ñuy taaliba cheikh radiyallahu taala anhu. xam ngeen ne ñu ngi nekkoon ci jaar-jaaru Seydil Haaji Malick Sy, ñu toll suñu ñetteelu leçon. ñu toppoon nag jaar-jaar bi ba toll ci fi ñu mayee maam fa wadd wele Sayid Ousmane, nekk gim nekkoon nag moom ab diir tàggu ko ne ma ngay dem ca Siin ca Jolof pour seeti góor ga maam Demba Buno. foofu lañu yemoon. maam Ousmane Sy radiyallahu taala anhu jóge na gaaya, ma ngay dem Siin ca Jolof, waaye ci yoon wi mu ne dafa bëgg a jaar ci benn xaritam, mbokkam la, mbokk daaraam la, waaye àndandoom la. ñu naan ko góor gi Muhammadul Muxtaar Kokki radiyallahu taala anhu. mu ñëw di ko seet si ngir siyaare waale ko doog a jàll Siin, waaye mi ngi womatoon gëléemam, mi ngi safoon ay gaal yoo xam ne dafa def ay téere ak i ngaax. bi ko góor gi Muhammadul Muxtaar Kokki séenee gasandu na ko, songoog moom, saafoonteeg moom, ñu commencé kaf seen kafi ndonga daara yi. gannaaw ga nag ki la ka góor gi Muhammadul Muxtaar Kokki laaj ne ko lan la gëléem gi sëf nii, maanaam sëf bi lan la. maam Ousmane radiyallahu taala anhu tontu ko ne ko sëf bi de du alal, waaye ay téere la yu ëmb xam-xam. góor gi Muhammadul Muxtaar Kokki ne ko ma ndax dangay soxla woo yeneen téere yoo xam ne nekkul ci kàgguy maam Tafsir Demba Buno, nekkul ci kàgguy man mii di wax ak yow sama wayjur. maam Ousmane tontu ko ne ko dëgg la de, téere yii benn nekkul ci kàggu yoo xam ne sa wayjur moo ko am, wala kàgguy maam Tafsir Demba Buno. waaye ay sama xarit, xamal ne xam-xam moom xam-xam la,
xami moom xami la li am solo du xam-xam ba waaye jëfe ga moo ci ëpp solo ñoom ñaar nag ñu commencé nag di waxtaane masaa'il yi di luñ ba téere yi ab diir gannaaw ga nag maam Ousmane tàggatoo na ak góor gi Mouhamadul Muxtaar Kokki waaye ma nga jëm Siin ca Jolof gannaaw bi nga xamee ne maam Ousmane dëdd na góor gi itam jóg na waajal boppam ma nga jëm ca jàkka ja nee na ma ngay julli ji gee radiyallahu taala anhu fi mu doon jullee gee ci la ko fa jaan fekk matt ko yàlla dogal mu faatu ci matu jaan jooja radiyallahu taala anhu booba fekk na ay atam itam bariwul moom góor gi Mouhamadul Muxtaar Kokki radiyallahu taala anhu ci kaw loolu ci la boroom xam-xam bu mag bu siiw ci réew mi di boroom xam-xam bu yaatu xam-xam ñu naan ko sunu maam qaadi ma jaxate kala alasi alallahi tawakkala def benn marsiya ci moom muy xasida boo xam ne xamsiya la ma ngay wax ci biir marsiya bi naan naaliya nain abra al ulama wa asbaqahum fi nuhiyatin wa dahai wa anbaani an saawarathu dailatun min arraqsi walmihrabi waqta ishaai dem na sax bay wax naan taxriqu minni sadru xatta ka annama bihi shaclatun tashwihi kulla shawaa'i la in rakiba alxatbaa yowman muhammadun laqad xamalat za rutbatin wa alaahi fa laysa wa in xalal maqabira mubcidan bala inna min taxti lluhudi la naa'i laqad jalaba naa'i alkokki muhammadan lana daxwata alisnayni azuma bukaa'i radiyallahu taala anhu waaye maam Ousmane si radiyallahu taala anhu toogul ak xaritam boobu lu dul ay fan yu néew ak waxtu yu néew waaye la toogaay bay gàtt-gàtt ak fan ya dey nee na jot na caa mos neexitu xaritoo waaye jot na caa mos neexitu fàttali konte waaye nag yàggul ak moom daal di koy tàggu ba rafet ma ngay continuer yoonam ma ngay jëm Siin ca Jolof waaye ci yoon wa lañ ko xamale ne ko sa mbokk ma yàlla moom na ko ndax dogalu yàlla lu nëbbu la ndax bi maam Ousmane di tàggatoog góor gi xamul woon ne dootuñu gisaat ndax la laqatu ci gannaaw dogal yàlla yombu la xam waaye ci loolu ak jamono boobu maam Ousmane tàggatoog moom ne mi ngay dem Siin jamono bu jafe la moo tax sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane si radiyallahu taala anhu wax ne yàlla al asaf laqad saadafa anna al bilaada lam takun fi dalika al waqti taxta ximayatin ay qawiyatin mu ne jamono boobu dafa fiiroog ne réew mu ñàkkoon kaaraange la kenn ku amul woon benn sécurité ci jamono boobu maam Ousmane di continuer di dem ci yoonam mu ne ndax jamono boobu réew mi dafa séddalikoo woon ay gox-goxaat la séddalikoo woon yatawalla kulla mantiqatin minha jabbarun anidun yaqtulu nufusa wa yanhabu al amwala wa yaf'alu ma yurid fa kullu jabbarin taglibu ala jabbarin axar yaqtuluhu wa yaqusu jamia ma indahu min annisaai wal alaaq nee na jamono boobu day réew mi ñi koy yilifoon ay kàccoor lañ ndax réew mi dafa tëddalikoo woon gox par gox
waaye gox bu ci nekk benn kàccoor a nga fa boo xam ne dafay tuur deret dafay siif alalu nit ñi waaye day def lu ko neex te kenn du ko mënal dara kàccoor bu ci nekk yaa ngay def pexe pour duma sa moroomu kàccoor wala nga rey ko jël la mu am jàpp ay jigéenam yóbbu ay ngombam loolu moo amoon ndax booba ëppalante ak eenante moo xewoon ci jamono boo xam ne réew mi soppante wuñ woon daawuñ dimbalante daawuñ jàppalante xamuñu woon sax loolu li amoon ci réew mi daal kenn ku ci nekk da ngay toog ci sa roq doo fa génn doo tukki dem fenn waaye itam lenn rek nga fas yéene dunde mooy mbay te booba suuf si itam li ci jógee du bari waaye kon ñàkk moo la doon jàpp ñi ci doon terlu mooy kaccoor yi ak ñi leen di tagg ñooñu rek ñoo doon dund gu baax ci dëkk bi ci réew mi ci boobalee jamono nag nga xam ne jamono siif la jamono jël alalu jàmboor doole ci sa alal jamono tuur deret jamono boo xamee ne réer guy dolleeku rek jëm ci beneen réer loolu nag benn lokki ci lokki yi nga xam ne kàngam yi daanañ ko def lokki boo ko bëggee dégg mooy dafay am ñoo xam ne dañuy tàggat aw nit jàngal leen xeex nu ñuy fetaleeg nu goree jaas yi nu ñuy waree fas tàggat leen ci ba ñu man ko benn fajar wala benn guddi ñu yebaleen ci benn dëkk songu dëkk ba taal dëkk ba rey góor ña jàpp jigéen ña ak alal ja loolu mokki woon loolu mooy lokki benn bis ci lokki yooyu nag am na benn kàngam bu ñuy wax Tanoor Fatma moom moo façon yéenee lokki ànd ak mbooloo mu bari war a dal ci dëkk bu ñuy wax Kayal ca Jolof war a dal ci ñoom gaañ leen loolu itam ba mu amee nga xam ne Tanoor Fatma moomu ànd na ak mbooloo fas yéenee dal ci dëkk bu ñuy wax Kayal ca Jolof pour toroxal leen jàpp seeni jigéen rey seeni góor jël seen alal di ko waajal ci jamono boobu la maam Ousmane radiyallahu taala anhu fekk mi ngi àgg siin ca Jolof waa Kayal nag jullit ñi nekkoon foofu yépp daw dem ci maam Demba Buuna ak njabootam làqutu ci ñoom ndax jamono boobu bu mbir daan metti dañuy daw nag làqatu ci ki nga xam ne mooy magum jamono booba te booba maam Demba Buuna moo fa magoon ñu topp ay ndigalam bàyyi ay tereem ci zahir ak ci baatin te duñu wuteek moom duñu mooy ay ndigalam waaye ñoom ñëpp ña ngay def lu leen maam Demba Buuna digal ak maam Ousmane mi mana jamono boobu la maam Ousmane doraak si waaye waa mbooloo ma ànd ak maam Demba Buuna ñëw jàkkaarloog maam Ousmane si maam Demba ne ko Ousmane mu ne ko labayk mu ni ko xam nga ne yéefar yii de ak ñi nga xam ne ay kàccoor lañ daañu dugg ci dëkk bi daañu def lu ñu mën pour nangu sunu alal siif alal yi lokki suñuy jigéen loolu ñoom daañu def seen kéemtalaay kattan pour loolu am waaye jamono boobu maam Ousmane radiyallahu taala anhu borom njàmbaar la woon borom fit la woon borom xibra la woon mu nekk benn kaddu bàyyi mu nekk naam mu nekk benn kaddu rek laa lay tont du ñaar du ñett nekk ida taarada al kuffaaru li hatki xurmati nisaa'i fa inni uqaatiluhum wa ma baxdahu najjatu wa sa yakunu madfani waraa asal masjid wala waraa al masjid mu nekk bàyyi benn kaddu laa lay wax kàccoor yooyu ak yëfar yooyu bu ñu ñëwee ci dëkk bi fas yéene xotti ormay jigéen ñi rey góor ñi jël alal yi boobaa man Ousmane si de dinaa jàkkaarloo ak ñoom dinaa xeex ak ñoom dinaa def sama kamtalay kattan balu yàlla dogal
bu yàlla dogalee safaan bañ rey ma ci xare bi nañ ma suul ci gannaaw jàkka ji radiyallahu taala anhu lii la wax ak maam Demba Buuna wa hada al kalaam waqaa fi qalbi cheikhi mawqian shadidan li annahu yaarifu hada al walad wa yaarifu tabiatahu wa yaarifu ma wara hadi al kalima min xatarin maam Demba Buuna daat na it am njàqare am tiit ndax kaddu gi maam Ousmane wax dal na ci xolam mooy su fekkee ne dee naa ci xare bi dal na ci xolam te xam na kan mooy doomam xam na lan mooy jukkoom xam na lan mooy njàmbaaram te kaddu gi mu wax am na lu làqu ci gannaaw ci dansé te mooy xam na ne kon maam Ousmane dafay faatu ci xare bi radiyallahu taala an xam nga maam Tafsir Demba Buuna gannaaw bi maam Ousmane waxee li mu wax ne bu yéefar yi duggee ci dëkk bi bëgg a xotti orma jigéen ñi jël alal yi rey góor ñi bu boobaa man Ousmane danaa jàkkaarloog ñoom defanteeg ñoom balu yàlla dogal bu yàlla dogalee nag ma def ci nañ ma suul ci gannaaw jàkka ji loolu nag dafa nekk lu dal ci xolu maam Tafsir Demba Buuna jàqloo ko ndax xam gi mu xam maam Ousmane ci njàmbaaram akuk dëggoom akuk ñemeem xam gi mu xam jukkay doomam waaye xamit kaddu gi mu wax ndax kaddu nitu yàlla la mooy suma faatoo ci xare bi nañ ma suul ci gannaaw jàkka ji loolu li muy tekki mooy dafay faatu loolu la maam Tafsir Demba Buuna xam maam Tafsir Demba Buuna it xam gi mu xam ne yéefar yi seen lim bari na ba jaaxal leen seenu ayit metti na expérience bi ñu xam ci wàllu frontières yi xam ka ci wàllu xeex ëpp na waaye ni ñu mën a jamee ak ni ñu mën a gore jaas yi ëpp na waaye jullit ñi ànd ak maam Ousmane ñoom mënuñu xeex xamuñu frontières yi waaye itam amuñu expérience bi ndax ñoom julli ak jàmm yàlla rek la ñu xam waaye hasa shab allati kaana afhamu ahla zamanihi qur'anan wa ilman wa ahsanuhum sawtan wa ajmaluhum wajhan yuridu an yudafi'a an ad-dini wa an al-'irdi wal mali isa arada al-kuffaru hatka hurmata alihi gis nga maam Ousmane nga xam ne waxambaane la fanweeri at la am nga xam ne ñi mu bokkal jamono yëpp moo ci gën a rafet alquran gën ko caa dégg waaye moo ci ëpp xam-xam gën ko caa yaatule moo ci gën a neex baat gën caa rafet waaye tey mi ngi nii fas yéene défendre diine yàlla ji mi ngi nii fas yéene défendre ngor ak diine waaye mi ngi nii fas yéene défendre alal bu fekkee ne yéefar yi bëgg nañu xotti ormay njaboot gi ndax xamoon na ne man maata doona diinihi fa huwa shahidun xam na ko man maata doona irdihi fa huwa shahidun xam na ko man maata doona maalihi fa huwa shahidun xam na ko man maata doona ahlihi fa huwa shahidun xam na ko taxoon na loola tax mu jël bakkanam nag jaay ko ñi nga xam ne ñoo fas yéene dal ci kaw njabootu maam Demba Buuna ak jullit ñi radiyallahu taala anhu bi nga xamee ne maam Ousmane waxante nag maam Demba Buuna loolu bañ ci tegee ay quelques minutes wala ay waxtu yu néew ci la ñu dégg keleng yi jaas yi nga xam ne noon yi ñi ngi ko yor ñi ngi song si ñu dégg ñeexali fas yi nga xam ne noonu yaa ngi ko war di song si dëkk bi maam Ousmane jóg na war na fasam jëli ngànnaayam fas yéene défendre ñi nga xamee ne ñooy njaboot gi ànd na ca xale yi góor yi ne woon ci dëkk ba ak képp koo xam ne am nga kattan ña mën a yor kuur yor ña mën a yor jaasi yor ña mën a yor rado yor kenn ku nekk ak mat sax ko mën a yor nga ko ñu tampali ko ak noon yooyu nga xam ne dañoo ñëwoon bëgg a toroxal maam Tafsir Demba Buuna ak waa këram xeex ba commencé na tampali ko ba metti na tabaarakallahu ba ñu rey ci jullit ñi lim bu bari
waaye ñu rey ci yéefar yi itam lim bu bare bi nga xamee ne yéefar yi xool nañ ne jullit ñii kat li tax ñu dëgër am doole mooy gëm nañ ne ku dee ci ñoom da ngay dem ajjana loolu moo tax ñu dëgër nii ñu ne ñun buñ taxawee kon jullit ñi des ñuy jeexal loolu moo tax ñoom itam ñaari wane gannaaw nag commencé daw ba ñu daw nag maam Usmaan radiallahu taala anu fekk gaañ nañ ko waaye téewul maam Usmaan jël fasam topp leen dàq leen dara jaagay satti ko ci moom waaye ma ngay war fasam dàq leen topp leen diir leen ci nga xam ne mooy ngànnaayam ya di leen sànni ay bali maq doom ya di leen ko sànni ña ngay daw ñuy daw ba mu dàq leen ñaari kilomètre ci la ko benn waaye sànni balu fett mu dal maam Usmaan daanu ci fas wi ruuxam gu sell ga daal di génn ba mu daanoo mbokkam ma Abdou Khoudia Camara topp na leen di leen sànni ay puutar di leen sànni ay rasaas ba rey ci ñoom lim bu bare bari barayaat nga xam ne moo rayoon moo sànni bal maam Usmaan yal na ko yàlla gaawe yóbbu safara moom kooka waaye nga xamee ne mooy maam Usmaan nag yàlla gaawe ko yóbbu aljana ndax bokk na ci ñi nga xamee ne dañoo shahid radiyallahu taala anhu daanu na daa ci fas wi daa ci ne faatu booba mi ngi am fanweeri at radiyallahu taala anhu maam Usmaan faatu na ci jamono boo xam ne ñëpp d'accord nañ ne faatu gi mu faatu shahid la ndax da doon défendre diine ji di défendre njaboot gi mu ne waaye nag sëriñ Cheikh nee na faatu gi kéemtaan am na ci luy yéeme it am na ci ndax ndaw la loo xam ne ma nga ne faatu waaye xam na ne soxnaam sëlee ma nga ame ca biiram doom joo xam ne bu màggee rek àdduna bépp sagu maam Usmaan nag yàlla dogal na ma nga nii faatu na bu ko defee foofu rek laa bëggoon a bàyyi xel ñi doon wax naan ab përëka tëroog yooyu yëpp nañ jàpp ne maam Usmaan nii la faatoo li ma la wax boo amee téere bu ñuy wax majhulu umma dan ko fa fekk nii la maam Usmaan radiallahu taala anhu faatoo ci xeex boo xam ne dafa doon défendre ñi nga xam ne mooy njabootu maam Demba Buuna ak jullit ñi nekkoon Kayal loolu moo ko waraloon défendre na ko ba daanu ci xare bi shahid maam Usmaan radiallahu taala anhu faatu na ci soxnaam sa ma nga ëmb liir boo xam ne bu juddoo adduna bépp sagu waaye bu juddoo itam l'islam bi yëpp sagu loolu moo taxoon mu ne bu xale bi juddoo nañ ma ko tuddeel sama këlëra ba Ceerno Malick Sow mu ne woon dénkaan ne woon maam Usmaan dénkaan ne woon ne li ma amee ci ay téere mayoon naa ko sama doom jooju kon lew na ko li def ci alal ji nag nañu ko séddale ndono ku ci war a donn ca mu ne nag maa ngi xaar doom joo xam ne maa ngi doon yaakaar koo gis maa ngi doon mébét jàkkaarloog moom bànneex ci moom waaye jamono ak dogal yàlla bañ na ba duma dajeeg sama doom jooju ma nga nëlee ruuxam gaa nga nëlee génn di dajeeg boromam subhanahu wa taala waaye doom ji itam ma nga ci biiru yaayam di xaar te bu juddoo àdduna bi yëpp sagu radiallahu taala anhu kon nag maam Usmaan Ngong yal na yàlla xaari ko aljana yal na yàlla yokk leeram radiallahu taala anhu kon nag ñu ngi yemale foofu kàddu gi di xaar ba beneen yoon itam ñu continuer ci Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu kon nag allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة